bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba sëriñ Hamzatu Jaxate daa laaj sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bu ëllëgee ba ñu tàbbi àjjana ndax dañu fay nekk ak yow wala dangay nekk ci sa àjjana yi bopp. sëriñ bi ne bu boobaa balay am sunu borom danaa ma ahmadu ma ne ko labbayka mu ne ma dellul fa nga jóge woon xar dënnam ma ne dagaj ca biir. alhamdulillahi taala ginnaaw bi nga xamee ne ñu bare maase nañu xam ne sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu du nit war nañoo xam ne dëkkaaleeg boroomam mooy limuñu mujjawan ci ay mbindam ci daraja jure yi mel na ne loolu yi ku am xel tey xalaat da nga xam ne daraja mënu koo weesu. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xaritub yàlla la ci ay mbindam lu bari su ko defee mën ngaa doon xaritub kii te du tax nga dëkk ak moom ba tax boo ko gëjee gis di ko namm waaye dëkkaale moom falees mën a yam képp ku mën a dëkkaaleeg boroomam ci àdduna gii nga xam ne ñépp xam nañ ko ci ak taq saa suñu dekkee war naa mën a dugg ci boroomam. maa ngi maytuloo ñépp ginnaaw sama bopp wax ci sëriñ bi loo fasul waaye lépp loo fas ci moom da nga fekk ci moom lu ko kawe. yàlla ñu mucc ci weddi ci moom lu ñu xamul ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu.